taana nu denk ko sunu bop denk len ko yen nek ben te itam limi len don wax nu fatte li len ko amna ko xamni dagantiku ci ndedd du walam so amé kilifa diine am kilifa aduna di dagantiku ci ndedd def nga musiba nit ku bax du gagantiko ci ndedd du gagantiko ci marché ngir mu ne xam nga ko yoko sekkal bu def xewé nga dem ci koko ni ko namu demé waaw sama iliman naka la demé waaw sama iliman naka la mbir mi demé mo la yilif ci julli xam la lu mu la cey wax sama serigne naka la demé mo la jox wërde xam na lu wërdi wa laaj waaw sama serigne naka la demé mo la dalal saqalu cheikhu xam na lu mu lay wax ci téré waaw sama préfet sama sous-préfet sama adjoint préfet sama député ku ci ne la nga séq ak moom mën na ci ubbi sa bopp ba dootoo ci nekk dof way dégg wànde di muy soow ngay soow di soow di soow di soow di soow ba tabarkalla tabarkalla loolu ku am xel doo ko def nala jaral sol sa dàll diisoo ka nga war a diisool waaw ndax kenn ku ne am na fu mu la mën féeti kenn ku ne am na fu mu la mën féeti bu dee autorité religieuse bi am na fu mu la mën féeti bu dee autorité administrative bi am na fu mu la mën a féeti lu la bëgg jaaxal rek fekk koog ñoom daañ ci ubbi sa bopp ba mu yaatu waaye ci mbedd mi di werante di werante di werante dama nekk ci wetu benn atelier bu ñuy liggéeyee maa ngi toog rek di leen déglu ñu nga may wutal man sama yem ci njàng waaw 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 wutal keneen fa mu yem ci njàng waaw te man xëccuwuma ak ñoom seen fii ba ñu doon fii waaw maa ngi leen di déglu rek laajuma leen ku ci dàq baŋ laajuma leen ku ci dàq chaise waaye man daal am na fu muy féete li am ku ñuy féete le feneen ma ne lii tiis na di lii tiis na di xam naa waroon naa leen ni mën a bokk waaw waaw ndax ñu xam ni ma koo xamul bokkuloog moom daara nga bëgg àtte lu mu denc ak lu mu dencut maanaam day tali waaw ba tax na rek di ci bàyyi xel ndax itamit pour noppal suñu kilifa yee tax ndax amul benn kilifa bu bëgg njaboot bu def gannaaw benn kilifa bëggu kilifa yëpp dañu bëgg seen njaboot jëm kanam te loolu nag li koy sabab rek mooy ànd ak sago te loo war a xam nga fexe ba jëli ko fa nga ko war a jëli soo ko deful rek àdduna dal di tukki waaw ba tax na kon dal ngeen nekk benn noonu ñu bokk koog yéen ndax kat yàlla fi yàlla di def jàmm waaye bu ngeen gisoon safaanit gis nu rek ndax itam lu yàqu rek mun la yàqul li ki nga xamee ni yéen itam tiawan lu yàqu rek yéen la yàqul ñun kat yàll na nu fiy dénd jàmm rek nag waaw jàmm ak yiw daal ak àndandoo nekk benn di doxal lii nga xam ni boroom a ko liggéey ba am ci leer bu toll ni bi mu ci am tabarkalla tabarkalla yàlla ko fi yàlla saxal yàlla bu ci yàlla dugal benn lëndëm lëndëm képp ku ci nekk mag di muqaddamu góor gi na bàyyi xelam ci loolu te bàyyi xelam it ci ni ñii mu am ñu di doomi boppam ñoo ko fi nekkal Serigne Malick a ngi fi di taawam di sunu mbokkum daara tabarkalla tabarkalla lu muy wut ci góor gi danu koy wut ci moom waaw
li fi nek ak ay rakam yu and nok mom de go ci ak mom li fi nek ak ay muqaddam yu ci and ak mom de go ci ak mom li fi nek ak ay bokki talibé yu ci and ak mom de go ci ak mom lol rek moy jamm ji sax amna lo xamni kenn mënu ko lay wa affaire ba yakku nak kenn mënu ko lay wa am lu fu ñu ko mënul laye bok affaire ba ngay dox rek mo ci gën da taxna kon nak xamna di ci baye xel ci baye xel ci bir di ci baye xel ci biti mu melni itam ci sunu yaakaru bok ak ñaanu borom kër gi itam yalla man nako ci defal lolu inshallah ay tam ñom sell nañu tabarkal te ku sell lu mu ñaan yalla ci ma xam man nako ko nangul namu ko ñaané kon nak yalla yalla nangu seen ñaan lolu de lo len ko ngeen japp ci yeen ñepp mo lu fi indi aji tam rek di len ñaan ngeen bayyi xel Serigne Alpha fi mu tedd liggeyal yalla ba wacc ko fi teural liggéeyal kër sëriñam ba wàcc moo ko fi tëral ngeen xam ni boog fii mu nekk wéetul du mën a wéet ndax yàlla itam du wurit du wor nu bàyyi leen xel te ñoom itam tabarkalla tabarkalla mu ngi nu bàyyi xel nit su la bàyyi xel da nga koy bàyyi xel am na koo xam ni bu la bàyyi woon xel sax war nga ko bàyyi xel waxuma la su la bàyyi xel ba taxna kon nag sulu jota yu tey bile ci jota yu yiw yi la bokk ci jota yu terang yi la bokk lu ñaan rek lu ñu fi waxtaane nu bàyyi ci xel ba ba nu fi yàlla delloo si ci kàttanu yàlla nu di ci dëkk nag te di ñaanal sunu kilifa yi ñu fi nekkal ndax ci suba ba tey préfet baa ngi fi adjoint ma ngi fi Aliou Mbaye Pala ngi fi suñu député maire ak collaborateur am Alhaji Youssou tabarkalla tabarkalla ñoom lañu am ndax ki lu bokk Youssou Fatta mu di président Senghor waaw président Senghor yàlla ngi dogal ci loxom mu di wëllëre sunu wayjur wëllëre wu yàgg nu doon wëllëre wa tey di ko doxalante ak moom weñ gisee dunu jëfandiku ci réew mi mukk lu nu ko tàggwul wala lu nu ko waxul ba mu rafetlu ko sañu nu ko waaw ndax loolu wëllëre di mu wëllërante ak sunu wayjur dafay def mu di wayjur ci ñun xam-xam bi ko yàlla jox di ko jariñee itam te ñun nu di nitu daara dafay tax it mu nekk wayjur ci ñun kon ñetti yoon wayjur la ci ñun loolu tax du ñu sañ a def lu ñu ko tàggul kon fu njabootam nekk rek sunu kilifa nga moo xam gouverneur am la préfet la adjoint préfet la sous préfet la ñu mu collaborer ci niveau réew mi li ko dalee ci premier ministre ba ci ministre yi mu àndal ba ci suñu député yi tabarkalla tabarkalla ñoom ñëpp fa suñu yéene wuute ñoom ci dara ndax itam loolu rek mooy li nga xam ni mooy defar
tabarkal ci la defar nek te it ñom sagal ni ñu li ñuy dëkk ci njaboot yi ku ne gis na ko waye kilifa ba la dëkk nag lu mu wax njabootam njabootam xàmme ko te jàpp ko te def ko njabootam xàmme ko jàpp ko te def ko njabootam xàmme ko jàpp ko te def ko waaw moo ci am solo ndax loolu yëpp wàllu yërmande la itam réew mi dañu doon laaj indépendance ba am ko réew nag bu amee indépendance naf lay jeex na fa nof lay jeex na fa di yaa ngi sa bay ci biir kër gi bu toggee añ toggal la dox la sa bool nga lekk bu toggee reer defal la ko nga xëy xëy mu ko doon bëgg moom sama mbopp bu ne la kon nag wutal fa rëdd wut fa sa kër nga rëddal sa bopp wut sa kër coono dikkul coono dikk nag bu coono dikkee nag ya nga daan yàq bu jëkk dootoo ko mën da nga nekkoon sa kër bàyyi di yàq rek waaye léegi sa kër nga ne lu fi fanaanul rek di sa musiba waaw lu fi fanaanul rek di sa musiba yàq wàcc na la waaw lu ne daa set fa koy def loolu moo leen dal ñoom te amuñu kenn ci njaboot nu nooy doom yi nu noo leen mën a dimbale kay leen jëmbat puloog nu daw jëmbat puloog kay leen jëmbat patat ki la naan kay def te pour loo jëriñoo la kay kii wàccoon ak yow waaw kay jëmbat puloog kay jëmbat patat kay defal pomme de terre kay defal tomate kay bay gerte kay bay dugub nangam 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 lu ci nekk bu ko yàlla barkeelee la nga ci war a dind nga dindi ko la nga war a faya nga fay ko bu ko defee ñu gërëm la booleeg nga am mu di ñetti ngërëm ngërëmu yàlla ngërëmu yonent bi tabarkalla sa gërëmuy mbokk tabarkalla tabarkalla lu mat a bàyyi xel la ba taa na kon nag nu bàyyi leen xel ni ñu leen di bàyyee xel moo di lépp lu ñu santaane nag mu jëm ci te njaxas njaxas yépp nag mu génn ci